Aziz Dabala boo ñëwee ba gis situation këram ak ni mu mel yaa ngi dégg waa këram nag ñu gëm yàlla lañ ñu dégg ñu si bëri war na noo rus ñi ko ray aussi bu fekkee mës nañoo dem kër Aziz Dabala ñu réew lañ xam nga mun nga nekk criminel ba pare nga réew criminel bu réew parce que léeg-léeg mu ngi mel ni nga lekk yàpp ba suur jël yàpp bi sotti si suuf mooy ngay rey ko xam ne dafa am lu mu porté loolu lañ def mais en tout cas ñi mu doon link yaa ngi dégg en tout cas ñooñu ñu mën néew lañ mën a di kuy dund parce que baagante bi ma gis ba pare Aziz sax am na clip yoo xam ne xaw ma ni woon Aziz fecc na ko ndekete fecc na ko ku ci nekk yaa ngi génne li nga ànd ak moom ñoom xanaa yéen waa YouTube sax bu ñu dajalee mën na noo jëndal yaay Aziz Dabala kër parce que actuellement nii mooy doxal YouTube Aziz Dabala mooy doxal YouTube de bindalee nañ ko nun ne waxee ko nu ne kenn ku nekk yor sa dëgg bopp nag di saañ ay pam mbaay ak kii naka Californie ak ŋaam yi wow yaag Adama mi nduroog kut yaa ngi dégg nga xam ne boo ko wéefee mu waxal la xam nga après fenkat yi ne fii yaa ngi dégg ah kàcc rek dara non. Jimbori looy tàggatoo. non maa ngi leen nuyu bu baax di leen gërëm yéen tamit di leen ñaanal yàlla na leen yàlla defal jàmm yàlla bu ñu leen ray yéen ah de wax amin comme dañuy raye yàlla boo leen dugg ci ndox mi waaw comme léegi malaaka mawti jaaratu fi day yónni gaal yi lay yónni ak ñiy rendente daa sonn gaal yi lay yónni. Jimbori man moom sama xel nekkul ci gaal damaa am njaboot te ci man lañu yaakaar ah. déedéet. doon leeral rek allez Sacré Jimbori lañ daraloon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax comme toujours soo leen ñëwee mu daal di waxtaan andil la ay solution waxtaan ak yow waxu dëgg te ku ko dégg rek xam ne dëgg la Jimbori daal di wax ah.